xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maimouna Bousso bokk ci leaderu parti bi di Pastef te akub député biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci front de résistance de la diaspora sénégalaise bi nga xam ne ci week-end bi ñu génn daal dinañuy amal akub manifestation ca Suisse ne dañuy jàmmarloog régime bu bees bu fi daal di nekk ci dérive autoritaire yi muy daal di def maanaam ci nootaange bi nga xam ne moom la nekk di amal jëmale ko ci sénégalais yi ci li ni mel kii di Maimouna Bousso ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo génnoon foofee ca Suisse ca Genève ne dañuy amal akub manifestation jëmale ko ci régime bu bees bi boo doon xool seeni lim ne motuñ sax papa yaay ak ay doomam ne seen lim dafa néew lool waaye ne li ni mel teewut ñu daal di jël manifestation boobee daal di koy médiatiser ba boo ko déggee da ngay foog ne akum ngandam manifestation lañ amoon ca Suisse daal di koy jëmale ci régime bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne sénégalais yi ñoo gën a xam képp ci àdduna bi que ne jàmm rek moom moo am ci réewu Sénégal que ne justice bi daal dinay tëddee njaaxaanaay waaye tamit que ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy daal di topp di leen di tëj ci kaso bi dañoo daal di jël alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di leen di tëj ci kaso bi nee nag ñooñee nga xam ne dañoo daal di samp aku front ngir daal di jàmmaloog régime bu bees bi ne moo ngi leen di encourager di leen di tàccu te di leen di wax beneen yoon bu ñuy génnati nañ daal di fexe daal di am lim bi nga xam ne moom la ñuy xool wala di xaar ci aku front. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.